bari na ci ay àndandoom yi ak ñoo xam ne ay ministre la ñu woon ci nguuram ñu ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ànduñu ci ak moom. Amadou Ba mi mu tànnoon ni candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi weesu moom it nee na dafay dem ca dialogue ba. waa parti socialiste waa AFP Rewmi LD PIT LDR Yeesal bu Modou Diagne Fada ñoom it ne woon allié yu Macky Sall ñoom ñëpp nee nañu dañuy dem bokki ca dialogue ba ci sax ñoo xam ne ay député la ñu woon ci majorité parlementaire bu Macky Sall bi fi woon ñoom it nee nañu dañuy dem bokki ca dialogue ba. Tribune nañu dialogue politique bi ñu war a amal tey ji mi ngi taxaw ci diggante hypocrisie ak ñenn ñuy seet nañu rawale seen bopp. ab opposition buy féewaloo ay màggati politique yu lànk ne duñu noppalu ak njiiti parti yu baale ma. Tribune nee nañu ñii ñoo fas yéene daje ci dialogue politique bi ñuy wote tey ji. journal Tribune mu ko bind teg na ci di laaj ba xam ndax Ousmane Sonko mi fi traité bu yàggul opposition bi ay résidu ndax mu Ousmane Sonko dana teew ca dialogue ba am déet. fa mu teewoon démb moom premier ministre Ousmane Sonko di ci ndaje mi di forum Invents in Sénégal. journal yu bari xëy nañu dellu si ci kàddu yu mu fa yëkkati démb. la Sénégal nañu fa la waxee ne lu mat atum yàllaa ngi amul benn dërëm bu partenaire yi décaissé jox ko Sénégal waaye mu ne loolee telewu réew maa ngi dox ñu dox ba ci xët mu njëkk journal Sud Quotidien